tey dañuy waxaat ci li nga xamante ne nii moo di inondation yi. Oustaz yaakaar naa ne duñu ci génn. ndax fi mu nekk nii réew mi metti na mettiwaay boo xamante ne nii képp koo xamante ni tax sa kër inondé wul. bu xiinee sax yow da ngay bokk ci nit it ndax da ngay yërëm ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci inondation yi. ñi nga xamante ne nii yàlla si du taw su tawee du ñu mën a taal añ jox seen njaboot bi du ñu mën a tëdd ndax seen néeg yi dañuy fees dell kon mënuñoo génn si yooyu te xamante ne ni instant yi suñu ay mbokk ñu ngi ci njàqare Oustaz ñu ñëwaat ci loolu tuuti. waaw dëkk bi di métti na. ku jaar fi ma jaar. gis li ma gis. képp koo xam ne intéressé na la. te nga man see wax war nga see wax. banlieue ba la fa xew métti na. président de la république monsieur Macky Sall bàyyil xel askanu Sénégal. ñoo la fal nag 14000 Sénégalais ñoo la fal. kenn génnut ci waaye bàyyil xel askan wi askan waa ngi ci biir ndox mi. te amuñu kenn ku ñu mënal lu wékk seen mbagg ku mooy yow. gannaaw bu yàlla wee subhanahu wa taala. te nga xam ne nag responsabilité nga ci mbir mi. président danañ ko laaj ni mu jiitee réew mi. ministre de l'intérieur dañ ko laaj ni mu jiitee réew mi. maire yi dañ leen laaj nañ jiitee seen maire ya. chef de quartier bi dañ ko laaj ni mu yoree quartier bi. borom dëkk bi dañ ko laaj ni mu yoree dëkk bi. imam bi jiite ci jàkka ji dañ ko laaj nan la doon jiitee jàkka ji. yépp balaa ngaa jàggi siraat ba dugg fenn dañ la ko leeral danga ko leeral sunu borom. kon kuñ jox ndombo tànk kuñ jox aw askan ne la jiite leen xamal ne lépp ñépp nga yor mais yoru la leen ni kenn. nga war saa waslu sa àq. ndax nag sunu borom sax wax na ne si boo may ragal ma comme ni sa kàttan toll. fattaqullaha mastata'tum. kon yow mi itam nag jiite aw askan jiite am réew. jiite dëkk jiite meer war ngaa dollee jox sa bopp askan wa waaye na sa kemta lay kàttan toll. su loolu amut lekk nga loo xamante ne du res. te mu resee fii nag moo gën a yomb alaxira. yàlla wax ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. ñoom ñépp ma la limal. danañ ñëw kenn par kenn. doo ànd ak kenn. ma recevoir la sama saal. ne la waaw président Macky Sall noo yor woon Sénégal. sëñ Habib noo jiite woon jàkka ja sa koñ ba. ma ne ko nii ak nii ak nii mu ne ma du dëgg. am na loo defoon am na loo waroon def defuloo ko. kon kenn ku ne la nga war a def ko. waaye boo delloo tey sa banlieue ba sa xol day jeex. danga naan ñii Sénégal lañ bokk wala bokkuñu Sénégal. te loolu képp koo xamante ni ministre nga wala ngay président wala ngay député wala ngay chef de quartier wala ngay maire sa loxo mu ngi ci biir loolu. ndax waroo sàggan mukk saw askan nekk ci toroxtaane te li nekk ci banlieue bi tey toroxtaane mu ko sax. soxna benn. waaw toroxtaange ngi si fi mu nekk nii Sénégal yaakaar naa ne màggetum kii la foo laal yaram bi day metti instant yi ñu ngi jooy inondation yi ñii ñu ngi jooy yokkute bi nga xamante ne nii yokku nañu ko ndax yaakaar naa ne benn jumboo rek fukki dërëm lay jar fi mu nekk nii suukar amatul yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk jiite suñu réew mi jàppale leen ñi nga xamante ne ni ay néew di doole lañ parce que tey boo yaakaaree ne Sénégal ñëpp ni nga amee noonu la ñu amee dangay nax sa bopp parce que Sénégal tey oustaz am na ñoo xamante ne nii bu ñu xëyee fukki dërëm yi ñu jëndee mburu pour jox seen njaboot yi ñu lekk sax problème la. kon tey boo yokkee maji yokku suukar yokku ceeb. ñoom fan la ñuy jëlee loo xamante ne ni dinañ ko jox seen njaboot ñu dundee ko am na ñoo xamante ne nii oustaz dangay dem ñu teg cin di baxal nga yaakaar ne kii mu ngi togg fekk toggul ndax amul lu mu togg. kon ñi nga xamante ne ñoo jiite suñu réew mi nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne nii amuñu. nañu jàppale ñi nga xamante ni ñoo leen tane. mais bu ñu jàppee seen bopp ko ne ñoom ni ñu amee alal noonu la ñëpp amee alal fi mu nekk nii dina metti torop ci ñi nga xamante ni ay néew di doole lañ. waaw
kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sàmm bu si nekk dañ la laaj nag doon sàmmee loolu nag danañ si joxoñ ay nit yoo xamante ne bokkuñu ndax yokkuti dund bu fekkoon ne dañ koo joxe ba pare toppaat sa di saytu na mu demee prix ya ña koy jaay fañ koy jaayee marché ba yooyu yépp ñu contrôler ko konoon jàpp naa ne du yegsi fi mu yegsi waaye ñàkk a contrôle de prix moo yóbbee ñiy fab dooma soble di ko jaayee juróom fukk wala kilo suukar ñu di ko jaayee ñaar téeméer saakob suukar juróom-ñetti junne une tonne ciment mu ngi bëgg a yegg 100 000 francs ci réew moo xam ne réew mu ñu Sénégal la kon nañ jëkkatiwaat ñi nga xam ne ay moyens la defaat ko ci li nga xam ne mooy saytu askan wi parce que bu fekkente ne jox nga ma ne ma yaay contrôler prix di ma fay weer ma dem tëdd sama néeg dew ma ci marché bi xaw ma lu fa xew ndax di dawal samay oto di romb nit ñi faalewu ma lu ñuy jaay faalewu ma la ñuy jëndee bu boobaa responsabilité bi am nga ko ci te boo ko dee danga ko lay ak sunu borom kenn mënu la jaarle ak suñu diggante sunu borom te bul fàtte ne nag yow ma yeddon kullu unaasin bi imaamihim bu fekkee delluwaat nañ foofa li nga xam ne mooy prix dañ koy date ne nangam lay jar bu ko kenn romb waaye Sénégal nag lu waay neex def moo jural lii rek ndax demuñu fenn ba xool la fa xew demuñu si ñenn ba xool nu ñuy dundee ndax gannaaw yow jekk nga rek jàpp nga ne keneen jekk na loolu nag moo ñu yóbbu musiba mu yéen soxna Mbène kon président jàppaleel ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci inondation yi ak yokku tamit nga wàññi ko te ngeen bàyyi tamit bu ñu leen nee fii am na ndox ngeen di naxee ay ceeb parce que xam ngeen ne askan bi fi mu nekk nii soxla nañu ko bu ñu leen nee dindeel leen ñu ndox mi ngeen indi ay saaku ceeb di leen jox fi mu nekk nii soxlawuñu ceeb bi mais tamit soxla nañu ceeb bi mais tamit soxla nañu ndox mi dañ ci seen kër yi